Lii upp na ada fake account yi aca ñëw leen ma may leen xibaar ah waa ngi di puub suma biir baay daw dañ ma katabe suma biir bi de daw waay lii upp na ada ngeen oy nuyu naa leen suma gaañi di leen bëggee déggu leen puub yi ne ko déggu leen puub yi puruc ak doxot yu metti sax nuyu naa leen yéen ñëpp bàyyiwuma kenn nag borom fake account yi maa ngi leen di nuyu amise na leen saf waaw kañ déggu leen puub yi xaaral ma onka ay waaye dañ ma kata ba suma biir bi di daw ma biir baa ngi daw ndax su la yaara ma bàyyi leen dafa am lu ma doon test rek waaw nuyu naa leen yéen yëpp ciao maa ngi nii si liggéeykaay bi waay non happiness dara daaxu ko maa ngi nii di onka xam nga dafa am ñoo xam ne duñ dee puub ñu ne dañ am classe duñ puub duñ lekka duñ puub duñ lekka waaw borom classe yi man de dama dee day man déglu leen onka yi waaye puub bi rëy na laa ilaha illallah lii yëpp si sama taat bi la jógee non lii upp na man damay puub ba puub fu dara newut ma ñëw doxatal leen am na ñoo xam ne duñ puub duñ doxat waaw dañ am classe de waaw keñ borom fake account yi non seen caali dara safu ko man rek ci happiness man suma xol dafa neex suma xol bi dafa neex waaw boo tax nag dara fere jóguma ñeenta waaw keñ dégg ngeen onkay waaw maa ngi puub waaye puub neex na de buñ la katee noonu bisa mbaxa bi tànga noonu bajo gi tànga ngay puub nag man de dama dee doxot di puub sama yoon newu ci waaw record leen sama fu sam fereñaa man damay day fu dara newut waaw keñ ay waay puub a neex ñu katal la rek kata bu neex sa biir bu yëngetu nga dem puub waaw keñ waaye am na ñoo xam ne ñu ne duñ puub duñ lekka dañ am classe you know what I'm saying wuyayooy waaye nuyu naa leen yéen ñëpp ana fake account yi ay waaye ana ngeen waaye xam nga lan moo ma jaaxal sama gaañi ñu bari ñu ngi wax ne hay kooku duma ko dee seetaan moo ku bon kooku duma ko dee seetaan te xoolal ñoom ñoo fi fees nag fake account yi ñoo ma dee xas de di ma saaga di pretend waaw man duma ko dee seetaan dafa ñàkk jom kooku nu bonee te Ami Seen jaral la nga dem utiwaat beneen account toppa Ami Seen lu Ami Seen di def bëgg nga koo gis ay waaye dafa am ñoo xam ne ñoo fake ñoo fi fees nii gis nga leen waaw ñu ngi nii de te ñoom ñoo ma dee saaga waaw di ma saaga rek laa cagala baaxut kii nu ma ko sibee kii nu ma ko jéppee kii moo ñàkk a jom Ami Seen yow lan moo la dal Ami Seen baali jaama la Ami Seen nii te ñu ngi nii ñoom ñoo fi fees ci suma account bi waaw suñ toogee nag dinaa waaw man duma ko dee seetaan yàlla tere man ma déglu kooku yàlla tere ma seetaan kooku kooku nu mu bonee yow Ami Seen xaw ma lan moo ko dal baali jaama la te yow soo toogee nga ne daal bëgguloo Ami Seen
Ami Seen nii Ami Seen nale Ami Seen jaral la ba nga dem ubbiwaat beneen account di toppa Ami Seen kon mun naa wax ne yow bañuloo ma de yow da nga bëgg Ami Seen de Ami Seen moo nekk sa biir xol bi mu neex la mu naxari la moo tax nga toppa Ami Seen waaw borom fake account yi mun a wax waaw duma ko dee seetaan waaw ku bon kooku kooku kañ yàlla tere man ma déglu ko kooku kañ nangam waay kata nañ ma nag waaw kata nañ ma de ay waay suku aya neex ruku ay waay suku aya waay puup yi maa ngi nii di puup shoot waaw am naa léegi tey no man rek man dara safuma man damay puup di doxot waaw am na doxot yoo xam ne su ma leen ko joxee fii du baax man dama dee doxot de waaye am na ñoo xam ne waaye man dama puup du ma doxot man dama am classe waaw man kañ man rek laa ilaaha illallaah yow nit koo xam ne yow soo xëyee suba nga lekk bi suur soo paree nga dem puup dem doxot naan da nga am classe ban classe ay waaye daw saba man dama dee day de man rek ci day man rek ci doxot da ngaa dégg taati ne puruj paraj waa keñ nii la nuyu naa leen am naa bengoon incha allah su ma amee time dinaa ñëw defaat beneen live ma solo nag waaw ñëw jàkkaarloo ak sama xarit yi waaw di nuyu fake account billaay day rek man damay waaye yow xoolal damay day fu dara newut man rek ci doxot man su ma leen jegeñee dinaa leen doxot boo xam ne doo leen ko mus di fàtte waaw man damay doxot de naan puruj paraj waaw taat yi di dem ba pare am na katante yoo xam ne buñ la ko kata ba taat bi tooy noonu dangaa dégg taat bi naan puruj paraj suñ la juutalee noonu chut ay waay man maa bëgg a juutal rek dafa neex waaw ñu juutal la noonu taat bi tooy ratax su kooy bi duggee rek man puruj ma de ay waay bii kooy am na juutal yoo xam ne suñ la ko defee foo jaar rek doxot buñ la juutalee yéen a juutali foo jaar rek doxot nga dégg taati ne puruj nga xam ne nag dëgg kii kooyam bi baax na chut waaw suñ la juutalee hey boy ma ne boy segal waay chut neex na la nga ne waaw yaa ngi koy yéeg nga ne waaw bébé lan nga wax chut waay doolil waaw foofu la dafa neex katante rek waaw keñ jox naa leen ndéewoo nag waaw wala añ ciao maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp bàyyiwuma kenn nag góor ak jigéen mag ak ndaw yéen suma soppe yi man xoolal li ma def nii suma kenn nit buggee rek baax na waaw keñ déggu leen ma de te nit ki loo ko bañ am na keneen koo xam ne moo nekk si biir xolam waaw nañ ubbi xol yi ñu bëggee waaw keñ lan la lu xew waaye ñaanante gi soxorante gi yaaxante gi jaay maanaa gi jaay kalaas gi waaw man dama am kalaas man daal képp koo xam ne musuloo day musuloo puub musuloo lekka mun nga maa jaay kalaas waaye lan maa ngi nii si toilette bi xool leen ma bajo gi bajo baa ngi nii di jal bi jalaañoo bii bajo rek ak coppareti bi dafa neex lii dara daaxu ko bajo dañ ko war a jox gëddam ba pare jigéen da nga war a mun laalante jigéen da nga war a ñàkk jom si sa kanami góor nga di ko kata yu neex dañoo wàññi ruus gi nag waaw am sa góor rek soo toogee nga naan man du ma def lii xaaral ba kooku génna ma ne ko xaaral ba kooku génna rek bem taseeg bandi dootoo ko defati suñ toogee fii di ruuslu di yaaram lu ni ma def nii men nele waaw baax na toogal foofu rek nga bañ a bégal sa góor xoolal dañ koy bégal góor daal comme bébé waaw soo ko naxee rek yow yaa ko moom
ay lan am sa góor waaye yow affaire baa ngi baax mu ne la kaay ma kata yu ne nga naan man dama soona bilaay man kañ dama soona kii moom kii dafa bëgg a yëfi laalante torop man dama soona jox ko si bajo gi mu kata yu neex waaw kañ te jigéen xoolal waruloo ruus de jigéen da nga war a ñàkk jom si sa kanam mi góor waaw nga di ko waaye yow di ko moccal kooyam bi waaw di ko nampa di ko aayoo nenne jigéen bébé gis nga góor xar la góor bébé la soo ko naxee rek yow yaa ko moom waaye suñ toogee fii di diis lu di ruus yow lan ngaa ruus si sa kanami góor ba daal yéenay ba pare am na ñoo xam ne balaa ñoo gën a mun a laalante rek ñu fay lampay man nag damay ŋaapeeku man bëgg naa xoolal di xool koy gi nii muy felfelaale di saaneeku di bajantu waaw kañ waaw ma taal lampa yi yëpp nag waaw ni la ay waay bébé lii lan la nii ci koy gu baax lii moom ëpp na de waaye lan di laalante di fay lampa yàlla tere man damay taal lampa yi xoolal ŋaapeeku nag juutu la doxot la waaw ne la ñëwal nag nga def sa liggéey waaw na neex na saf sa góor la waaye dafa am ñoo xam ne dañ dee ruus am sa jëkkër sa wala nga am sa góor sa bu di la laal yeena laal yi nga naan waaw waaye bibi daal bëggi defal ndànka waaw jigéen da nga war a jonge waaw nga ñàkk a jom si sa kanami góor di felfelaale di sànneeku yow tamit ba pare man xoolal laalante daal amul time laalante amul time de waaw waaye am na ñoo xam ne daal guddi ba guddi man nu ma bañee laalante ci kaw lal yàlla tere man damay laalante si moto yi si saal gi ci wanag bi man fu nekk laa dee laalante waaw mun naa jóg sax ba de xaaral ba dem toogal li fi añ nga fekk ma foofu rek juutal ma ba suma taat yi di doxat waaw keñ xanaa neex ay bajo bi yow yaa ko moom kata ko waaye yow lan la waaye nekk fii di yaaram lu suñ waxee ñu naan la man kañ dama def lii kii nu ñàkkee jom way ami seen moo bon waaye ami seen lana ko dal waaye kii wér na kii wérul de la ilaha illallah man rek man daal xoolal ci biir kër gi moom bugguma nga sol doros man bañ naa ko bés xoolal duma dee sol doros xanaa su may gis suba période de waaye su paasee loolu yàlla tere ak doros bajo danga koy bàyyi xoolal muy felfelaale di saa dee ko keñ na set ma ne ko na set waaw ay lan toog fii rek naan waaw man dama def li te gis nga nag ñu fi dee wax ne duma dee def li seen góor yi suñu amee jigéen bu bandi ñu commencé waaw moom moo nangu suba góor waaw def ko liggéeyu ko de bajo bi si boppam a saf moo tax mu toppa kooku bu ñu kenn rey waaw fii la ilaha illallah jigéen da ngay jonge nga set waaw bun sa boor mun nag ci kaw lal bi waaw waaye am na ñoo xam ne sax buñ leen di kata sax ñu ngi tëdda rek ne yacar waaye dëgg nag am na jigéen ñoo xam ne ak ñoo mën a laalante waaw ñooñu buñ la téyee ba bàyyi la dootoo ko defati dinañ la kata yu neex waaw am na jigéen ñoo xam ne dañ bandi de dañ jonge waaw sañ nag ci kaw lal gi di felfelaali di saanee ko keñ waaye yow xoolal na affaire gi saf na neex fii bu ñu kenn roy fii nit ku nekk sama gi boppa nga balaa maa dee rek ñu naan waaw yow de waroon nga seet nag li nga wax waaw am na jigéen yoo xam ne buñ la téyee ba bàyyi la dootoo ko defati waaye am na ñoo xam ne suñ tëddee waaye fu nante sa munuñ ko waaye de yaara bilaay man kan duma def li yow xoolal yow toogal yow man bëgguma yi nag yow emal waaye lu tax loolu sa góor rek xoolal laalante amul time waaw te man laalante ci kaw lal man duma dee bëgg a laalante ci kaw lal nay man daal xoolal balaa maa gën a mun a enjoy laalante sa nga aj ma ci kaw taabul bi waaw kañ sega si nuuru buuj gi di ma maral sama bajo gi ak coppareti gi waaw na neex na saf waaw xoolal nga aj ma waaw ma ŋàppeeku waaw yow tam nga sega rek di nuuru buuj rek na neex na saf loolu la
nit xoolal da ngay ñàkk jom si sa kanam mi góor waaw waaye dafa am ñoo xam ne kersa gi ba pare soo ko waxee ñu naan caga la baaxut num bonee lie man maa ko xam ami see num bonee sa góor am koy gu baax di felfelaale nga naan waaw moom kañ man xoolal démba si guddi munu maa nelaw kii dafa bëgg a taat torop man dama soona ba pare gis nga laalante everyday tam boobu moom dinaa ci wax boobu moom baaxut waaw time to time mun ngeen a namante waaw ngeen di dem tempo ndanka tempo waaw waaye man daal balaa maa gën a mun a enjoy laalante daal mu nekk ci wanag bi si saal bi waaw nga aj ba rek di ma wàccee sëga si copparete bi noonu di ma ko macal su ko defee mën naa la ay waay bébé ba pare xoolal am na yéena mucco yoo xam ne boo ma ko muccee yaa ay waay su may daanu noonu nag ba bajo bi ratax noonu xoolal du ma dee bugga sax xoolal nga génne sa gémmiñ gi foofu dama laan waxe yow waaye doo xam nga rek yooyu noonu daf dee neex de bajo gi tooy noonu affaire gi neex saf sap su ko defee affaire gi ratax lia ak a neex soo amee sa filim noonu ba pare man dama dee bugga jigéen boo xam ne sooy laalante ba nga am filin wonel ne xoolal am nga filin waaw bajo baa ngi tooy waaw kañ waaye dafa am ñoo xam ne moom mooy loolu dangaa gis góor mu sega si bajo di góorgóorlu di ngutur ngatar di karti su ko defee bajo bi wow noonu rek wax ko point yi ak Johnson yi waaw bajo daal am na Johnson waaw su fekkee daf la maralee side bi te yëguloo dara ne ko mooy ne ñëwalee nii waay waaw mu laalaat la foofu su dee yëguloo dara tam nga ne ko waay bébé xaaral defee ko nii waaw noonu la su ko defee na xoolal mu di la ko maral nga koy yëg filin bi di ñëw bajo bi di tooy ndanka waaye yow si dit yëpp taxaw waaw su ko defee yow tam nga sega si kooy gi mucca xuur yi waaw waaye yow xoolal dangay mucca be mucca taat yi de góoma de keñ soo leen pare nag ngeen dem saagati ma am na ñoo xam ne moom ci suma YouTube bi lañ jee dem ñu ne ma saaga rek man wax naa leen ne saaga xoolal defuma dara waaw saaga leen man looloo ma saf waxi bajo tooñu ma kenn ooyu ma kenn turam saagu ma kenn man damay wax samay wax waaw ku bëgg a ñëw seetaan nga ñëw seetaan waaw happiness waaw di felfelaale di sànneeku loolu la waaye yow bu ñu kenn rëy katante rek waaye yow katante kana ko bañ kenn bañu ko soo amee sa góor goo xam ne xoolal dafa waaye yow dafa mun laalante rek ay waay man maa gom laalante fajar laalante fajar tam boobu neex na de fajar gi noonu man nag moom duma ko daan def waaye ba ma ko mosee xoolal dama dee time su fajar bi jotee rek ma ne bébé waaye bébé ñëwal bajo baa ngi nii xooy ñëwal nag su ko defee nag mu jóg dem borosu man tam ma dem borosu ñu ñëw laalante bu neex ndeewoo gi fajar gi def dee neex de kañ ay yéen wax leen ma dem liggéey ma toog fii rek di wax laalante ci kaw taabul ñu juutal la noonu ba taati di doxot dara daaxu ko waaw wala sa si saal gi noonu waaye ci kawlal rek yàlla tere man dama dee bëgg a xoolal si saal bi ci wanag bi waaw yenn saa yi sa nga fekk ma maa ngi sangu juutal ma foofu waaw na neex na saf juutal ma ba taati di doxot naan puy ma ni waay saa waay moom koyam bi baax na de tut ba pare gis nga jigéen da nga war a xam naka nga moccalee sa góor kooyam bi waaw waaye am na ñoo xam ne sax soo boytuwul ñu maata la koy kenn du ko maata koy danga koy mocca comme koy mocca ice cream waaw koy rek kenn du ko maata waaye boo ko maatee nga ñaaka ko ak xuur yi noonu nga dajale ko dana ay waay dara daaxu ko mocca xuur rek ak mocca kooy fuunante gi mocca ween yi nga di ma xool ma di la xool nga koy yëg ba di ko yëg suma xol bi di neex sa xol bi di neex cum dara daaxu ko nañu waxante dëgg nag loolu dara daaxu ko ngay laalante ak ki nga bëgg sa biir xol mu di la xool nii xoolal man nag su may laalante dama dee regeju
man regejo bi boom boo may laal rek ma commencé regejo di aj suma bët yi di ko wàccee waaye dinaa def live nag inshallah su ma amee time ma wone suma kanam bi marine ko waaw poobar ko na saf na neex waaw keñ xam naa suñ paree dinañ ma dem report dem block ma xam nga dafa am ñoo xam ne seen xol yi ñoo leen sonal bàyyi leen iñaan gi bàyyi leen soxor gi lan la lii ba jaama la toppee ngeen ma mbooro de te man tooñu ma kenn wallahi la azim man rek man kenn laa tooñut waaw man daal maa ngi nii di wax affaire yi bajo ak koy këtante bu ne suku aya ruku neex waaw nañ leen bégal xol yi xol dañ koy bégal yow balaa ngaa bégal keneen trial nga happy man nag xoolal man dama happy dama free moo tax maa ngi wax yi de waaw waaye gis nga soo déggut nit ku free gomba ne pour nga wax lii du yomba de nit ki xoolal da ngay free nga fiixal sa xol bi yàlla di la yokkal gudda fan ak wér gu yaram waaw kañ waaye soo toogee fii rek di toppa waxe nit ñi laa moom kañ mbokkaami moom kañ doomami laa kii kañ ba pare ñaareel gi balaa maa dee ñu naan waaw kii kañ man xaw ma sax man sax xaw ma kana koo taka yéen man maa leen wax de daba ut jëkkër wala ami seen sëyut man wax naa leen ne man happiness moo ma tax a dugg ci biir internet gii waaw waaye duma fi toog di leen waxal suma live naan maa ngi sëy wala man sëyu ma loolu yooni kenn nekku ci waaw man daal affaire yi waxi bajo happiness kafre moo ma tax a jóg waaye lan ma toog ci internet gi di ŋàppee ko naan waaw man de dama doon sëy waaye ki ma doon sëyal nangam wala ma ne man maa ngi sëy man nii man ne le kooku du man waaw man daal su ma ñëwee bu naa wax su may wax pare naa ca waaw maa ngi dem toppatoo suma soxla waaw waaye lan toog fii di leen waxal suma jaar-jaar yéen fii kana fi amul jaar-jaar kan moo fi amul jaar-jaar yéen tamit man xoolal ba maa fi dul toog di leen ŋàppeekul di leen wax ne waaw man nii man na le xam nga di yërëm lu nag di jéem a ut nag ku maa yërëm ak ku maa lifin kooku du man sa xoolal du ma dee bëgg sax ngeen maa waxal lu baax de lal may waxal lu bon man wax naa leen ne àllaaxira dina am ñoo xam ne su ma leen jégalutee du baax waaw su boobaa rek malaaka yi ne ma waa yow seenoo ñii nag ma ne ñii kañ bàyyi leen ñu romba jégal naa leen garaawut bàyyi leen ñu romba xëy na bantam tooñ naa keneen kooku laay xaar su ñëwee ma raamal ko jooyal ko ne ko waaye yow jéggal ma nag jéggal ma waay waaw loolu rek la moo tax ba de yéen ñi toog naan abisee nangam man jéggal naa leen de billaay am na ñoo xam ne su ma leen baalalutee du baax liya aka ñoo mun a yaaxa der am na ñoo xam ne suñ la jàppalee ami seen dootoo ko defati buñ la ko jàppale nag di la ko seppil beena waa xam naa ko liya kuku kañ nangam kuku kañ nii loolu yëpp baakaar la yoo ko sa boppa baakaar rek te yow soo paree nga de dangaa dem juli te yaa ngi ni amel ami seen te yow mënuloo kool ami seen na ko jéggal ma su ko defee malaaka yi sax génnee la baakaar gi dafa am ñoo xam ne dañ mun a yaaxa der buñ la tiyalee ami seen dootoo ko defati lan la lu xew nañ leen happy ñu yaatal xol yi aduna amul solo waaw aduna amul solo yàlla mi nga xam ne moo ñu sax sa xolal mu ngi toog jàkkaarloo ak ñun waaw toog rek jàppa njàmburam waaye fii balaa maa dee ñu naan waaw moom kañ su dee safara la jëm yow daal xam nga ne daal yow arjana nga jëm yow xanaa yow sa arjana daf la leer sa arjana dafa am ñoo xam ne balaa maa dee ñu naan waaw yow kañ soo dee safara nga jëm wala waa léegi yow nag yow xamuloo ne ndax dangaa dem safara wala demuloo safara ngay eenee keneen safara man wax naa leen ba sonn ne man utuma arjana utuma safara man yàlla laay ut waaw ndax safara jaam la arjana jaam la ami seen jaam la waaw kañ man xoolal fu ma yàlla dugal rek baax na déggu leen ma de waaw kañ te man su dee maa ngi jaamu yàlla loolu yàlla rek moo ko mun a seede su dee duma dee jaamu yàlla tam yàlla ko mun a seede waaw waaye nag du kenn waaye xoolal nañ wàññi wax ju ñaaw ji waaw jàppa doomi aadama waaye yow xoolal
dekk si deram bi rek nga di ko tuumal di ko xas di yokk sa boppa baakaar te yow soo paree nga ne dangaa dem jàppa julli waaye yow wax yi nga doon wax Ami Seen nag wax yooyu moom yow da nga foog de daal yàlla dina la ko jégal déedéet loolu xoolal fekk waxuloo Ami Seen na ko man lii ak lii laa la waxal maa ngi laa jégalu baakaar yooyu noonu kenn mënu koo far ba àllaaxira waaw baakaar yooyu noonu kenn mënu koo far nag waaw si yeboo ngay julli 24 hours waaw dinaan allahu akbar waaye xoolal wax ju ñaaw bi nga waxal Ami Seen baakaar yooyu noonu yàlla mënu koo far malaaka yi mënuñ koo far waaw baakaar boobu nga tege foofu rek waaw foog nga jaaxaaroo Ami Seen ne ko waaye bilaay man kañ saytaane la woon rek waaw waaye man daal maa ngi laa jégalu waaw xam nga rek bilaay man kañ maa ngi laa jégalu su boobaa ma ne la ok baax na jégal naa la waa rombal nga dem nañu wàññi di jooj doomi aadama mënuloo koo jooj te xamuloo ko te ba pare gis nga social media bi time la rek waaye dafa am ñoo xam ne buñ la jàppalee nit ci biir internet gii laa ilaha illallah dinañ la yaaxa di la tuumal di la waxal wax ju ñaaw te fekk xoolal xamuñ la man li ma dee wax ak li ma dee wax nii ci biir internet gi su dee loolu moo tax ngeen maa dëkkal fu ma dëkkut yal na sutura yaaga rek moo tax ma ne kumpa am na ñoo xam ne kumpa bi moom moo leen di rey kumpa bi moo leen di rey lan la lu xew nañ leen bëggal xol yi internet bi kenn moomu ko ku nekk mun ngaa def sa def ku nekk mun ngaa def sa def ku la bëgg a seetaan la waaye dafa am ñoo xam ne daal boobu mooy loolu man dama am classe man nii man na le man daal wax naa leen ba sooda de su dee doo leen dee puub mun ngeen ma xas su dee doo leen dee lekka mun ngeen ma xas su dee doo leen suku aaya tam ñëw leen xas ma man nag damay suku aaya di katante na neex na saf lan la xool leen fekk account yi ñu ngi nii jooru de ñoo ma seetaan ñi nga xam ne ñoo ma dee saaga ñu ngi nii fees bi del nag waaw te yéen ngeen de buggu leen Ami Seen bàyyi leen loolu nit ki soo ko buggutee bu ko seetaan waaye dafa am ñoo xam ne daal boobu mooy loolu jaayantem maanaa gi la Ami Seen nangam Ami Seen nii Ami Seen nale nañ leen bëggal xol yi xoolal dañ koy bëggal gis nga man yéen xamu leen ma sax man xoolal man waxuma ne duma dee tooñ waaye man su ma la tooñee ba ma xam ne Ami Seen moom moo la tooñ billahi wallahi tallahi xoolal dinaa la toppa di la jégalu su dee mënuma laa am nag ma yóoni mag ni ko digg nag Ami Seen moom moo ko tooñ waaye kooloon naa ko waaye mënuma koo am léegi nag dama bëggoon nga wax suma diggante moom pour mu jégal ma boo ma jégalee te mënatuñoo nekk benn nga dox sa dox man tam ma dox suma dox jéem a tag waaye yow nga taxaw nga tuumal nit ki dëgër fit nag naan waaw dëgg la man maa ko xam diw kañ nii diw kañ nale diw kañ nii du yokk sa boppa baakaar yoo xam ne yow xoolal soo doon julli 24 hours sax malaaka yi mënuñ laa faral baakaar googu Ami Seen nga tooñ Ami Seen nga tuumal Ami Seen nga yaaxa deram Ami Seen nga saaga ndey Ami Seen nga xas Ami Seen rek moom moo la ko mun a jégal waaye yàlla moom munu la koo jégal malaaka itam munuñ la koo jégal boo tax ba dee da am ñoo xam ne àllaaxira dañ may xool rek siga nag su ko defee ma naan jànga lan la nga ne ma lay mun keñ maa ngi laa raamal waaw maa ngi laa jégalu maa ngi laa baalu waaw mu daal di am suma caabe ñoo xam ne tam dañ may xool rek siga ma ne bro lan la nag bilaay Seeno ko man kañ maa ngi laa jégalu man bilaay xam nga rek saytaane la woon bilaay mais lu xew nga defee nga ne ma bilaay saytaane la woon de ma ne yow tamit bro walal jégal naa la rombal booy garaawut waaw li ma tëjee nag mooy weeri koor baa ngee ñëw de incha allah yàlla nañ ko fekkee te tal ko bugguma kenn kool ma fii naan ma waaw maa ngi laa jégalu
man balaa maa dee rek su weeri koor bi ñëwee ñu naan waaw man kañ maa ngi laa jégalu man xoolal ku ma fi kool di ma wax ne maa ngi laa jégalu foog nga wax ma yow lan laa la def ok lan ku ma fi kool di ma wax ne waaw weeri koor bi nii nañ baaluwante nii ak nii man ku ma fi kool di ma wax ne maa ngi laa jégalu dama laa laaj ne la yow Ami Seen moom lan ak lan la la def lan la la def lan la la def waxal waaw su ko defee nga naa ma waa xam nga man moom dama la di gis ci TikTok bi xam nga rek yaa ngi wax affaire yi kooy ak bajo ak yooyu noonu soo moo tax xam nga rek yooyu ma ne waaw ok jégal naa la mu jeex nga dox sa dox waaye lan kool ma rek naan ma waa maa ngi laa jégalu te yow xaw ma lu tax nga maa jégalu du noonu da ko du noonu dañ leen yaatal xol yi ñu nekk benn ini wanti jaama di kaf di ree mbaa lii jaama la bàyyi leen koo leen gis ci social media bi rek ngeen koo jooj bàyyi leen koo leen gis ci social media bi rek ngeen koo dëkkal foo xam ne dëkku fa lii xoolal time la te man nekkul ne léegi laa dugga social media laajte leen ñi nga xam ne dañ ma daan seetaan ay ati at waaw man dama daan ñëw live di feeca di lumbal suma paree ma dem suma yoon léegi nag comme que jamono bi TikTok moom moo xew dégloo ñu ne TikTok tok waaw mun ngaa wax nga def sa def waaye xoolal bul tuumal nit waaw bul tuumal nit ba pare saaga itam nañ ko wàññi yow naka nga tiimee sa moromi doomi aadama nga di ko saaga saaga baaxut nit ki soo ko bugutee romba ko nga dem toppatoo sa soxla waaye dafa am ñoo xam ne daal mun nañoo jël seen own xaalis ñu dem jëndee ko internet pour rek ñu nekk fii di saaga nit ñi saaga baaxut nañ bàyyi saaga yi lan la lu xew di saaga rek waaye xam nga dafa am ñoo xam ne dañ juddu rek mer because yow mënuloo nekk si social media bi Ami Seen nekk foofu nga ne yow Ami Seen nga saaga te yow Ami Seen xamuloo ko xoolal man maa tayle suma boppa si social media bi moo tax man bañuma kenn ku ma saaga waaw man xoolal si suma YouTube channel bi sax léeg-léeg ma gis nit koo xam ne daf maa bindal lu rëy xoolal ma génne la ndànka duma la tontu sax ay lan saaga yàlla tere waaw man boo ma saagee ndey sa jégal naa la nañ wàññi saaga gi nañ wàññi xasante gi yaa xante der yéen nit ki gis nga Ami Seen mi toog fii di wax affaire yi bajo ak kooy ak real Ami Seen nekkul benn te loolu yàlla rek moom moo ma koo seedeel ak ñi nga xam ne dañ ma xam ay ati waaw gis nga nit ki yow li nga dee wone social media ak sa xam nga rek ak nit ki non moo tax ma ne yàlla na sutura yaaga yàlla na sutura yaaga nit ki mun naa ñëw social media di def dofam ngeen jàpp ko di ko waay yow xoolal di ko tuumal di ko saaga te yéen xamu leen na sa xëj ne kooku moom moo leen gën a jege yàlla xamu leen ko ñun xoolal dañ dee gaaw a jooj nit te jooj nit baaxut jooj doomi aadama moom moo baaxut ñun boor bu set dañ dee tooñ yàlla waaye yàlla ak luñ ko tooñ xoolal suñ jàppee ba set jàkkaarloo ak moom ne ko yàlla maa ngi lay jégalu yàlla maa ngi lay ñaan nga jégal ma yàlla maa ngi lay jégalu nga jégalu ko xoolal daf la dee jégal si saasi waaye ñun allahu akbar la ilaha illallah yéen internet gi nga xam ne kenn musut a gis moromam dudul ku nekk di def defam nañ leen bàyyi di jooj doomi aadama nañ leen bàyyi di jooj aadama jooj doomi aadama baaxut man wax yi ma dee wax nii su nekkee loolu moo tax ngeen ma mere waa baax na amul problème waaye gis nga Ami Seen mi ngeen di gis si biir YouTube bi ak Ami Seen bi nekk ci TikTok ak real Ami Seen daf dem mel ni guddi ak bëccëg waaye loolu nag kenn mënu koo xam
kenn mënu koo xam moo tax ma ne balaa ngaa wax si nit trial nga xamante ak moom balaa ngaa tuumal nit trial nga jege ko waaw man nag wax naa leen ne man baaxuma de waaye sant naa yàlla te man waxuma ne duma dee tooñ waaw ndax man duma dara nit kese laa xoolal si suuf lañ ma defaree te man si suuf laay dellu moo tax ma ne fii kenn gënu fi kenn ñun ñëpp a em nañ leen raxas xol yi ñu jàppalante saa yuñ gisee nit koo xam ne mu ngee try nañ ko jàppale mu dem ci kaw waaw waaye ñeneen ñi xoolal pour ñu support la sax problème la waaw waaye am na ñoo xam ne dañ la dee bugg rek te yàlla tax wallahi la azim man gis nga man xoolal li ma def nii su nekkee kenn nit moom moo ko bugg rek ci biir xolam noo kontaan naa billahi te wallahi la azim xoolal yéen yéen a ma wone yéen yéen a ma jàppale yéen yéen a ma dooleel wallahi la azim muy góor oo mu nekk jigéen yéen yéen a ma jàppale de yéen yéen a ma wone waaye gis nga su doon ami seen rek non du dem moo tax ma ne nit buñ ko dee xeeb wallahi la azim moo tax ma ne maa ngi leen di santa di leen gërëm because yéen yéen a ma jàppale yéen yéen a ma partaat xam nga yéen yéen a ma wone daal xam nga buñ dee gaaw a xeeb nit gis nga yow mun ngaa xeeb nit ki tey kooku ñëw dimbale la ci leneen ak leneen waaye dafa am ñoo xam ne dañ ñeme xeebaate sa morom mi doomi aadama nga tiim ko rek nga di ko xeeb nga di ko saaga nga di ko tuumal di ko xas te fii nii kana fi gën nit fii nit ku nekk am nga sa ndey am nga sa baay te nit ku nekk am nga sa famille bu baax waaw waaye social media ak nit ki si boppam def dee mel ni guddi ak bëccëg waaye xam dafa am ñoo xam ne understanduñ loolu waaw ñoom daal dañ dee foog ne suñ la gisee social media rek xam nga yaa ngi def sa def daal kii daal baaxut kii daal nangam kii daal nii lan la lu xew waaye yéen doo leen ma wax ma dem laabu su ma day yaa ngi nii sax xaaral ma flox ok xet bi doxot yi ciao maa ngi nii si liggéeykaay bi xam naa dinañ déggoo incha allah di leen sant di leen gërëm yéen ñeena ma jàppale de yéen a ma jàppale yéen a ma wone wallahi la azim tey soo leen gisee ami seen aaga si yéen a place yi ci kaw àddina yéen la de wallahi la azim waaw borom fake account yi real account yi yéen ñëpp waaw baa ngi leen di sant di leen gërëm yéen suma soppe yi suma sista yi suma broda yi yéen ñëpp daal yéen a ma jàppale de moo tax ma ne dama leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal waaw yal na jàmm yàgga yal na jàmm yàgga yal nañu yàlla jéggal yal nañu yàlla baal waaw te ñuy wàññi wax ju bare ji di tuumal doomi aadama nañ ko wàññi waay yow mënuloo eewu suba ba ngoon nga dégg sa téléphone bi di joow rek soo paree nga ne da ngaa dem jàppa julli moo tay gis nga am na julli yoo xam ne da ngay julli rek yàlla lemaat basang bi rek sànni la ko kii sa xarama fàtte ko wala ngay yaa ngi julli rek sa téléphone bi call te yow yaa ngi julli yaakamti nga pare julli rek ba ngeen jow ami seen bye bye ok yal nañ indoog jàmm dégg jàmm ok